Whoa, Oumzo King boy, more from Jollof family. Wow, yeah. Purchase your tracks today. Yeah man fi ma takk sama tàng sama mut naa la sax ndax man kenn duma jaay banque dama lay naxtaan ba naax la jaare fa jël li des sa compte banque nga daal di banque man la Oumzo King boy maa ngi nii yore paaka pour dag sa put dag sa lamine dag les koy est-ce que da nga jooy boy maa la dàq rap loolu dafa leer dama laaj sa père mbaa nga laaj sa mère dina la wax lu leer Oumzo King boy ak a ñeme guerre ma dum la tontu ndeexew da avancé dangay arrière et yow man la king bi loolu ku mu metti nanga dag sa lamiñ bi bala ma li jaw buum bi man nag zema fu ku tuddu ennemi lu ngeen sul musul lii ku saaga king sanga sa papa sama baat ci kaw sama nooni de leen jooy may re loolu rek doy na ma pale ngeen may seetaan ci télé chaque jour ngeen di de seen xuli ji di dee je Maay king bi yow Maay king bi xanaa gisoo ma nii ci biir game bi king bu mag bi man la je Maay king bi yow Maay king bi xanaa gisoo ma nii ci biir game bi king bu mag bi man la je maa ngi xamal sa bopp gëmal sa bopp jógal ma too xanaa xamuloo Maay king bi maay rappeur koñ bi maay saay maay bandi kon wooy ma king bi yee xuma naxari mën kaa dindi may seen baay ci game bi je gisam rek nii di ba yama napp nii aja kalas mi nii solo neexee sax saaga ma nii la nga dajale di dul di wax ci man du gàtt ci man du tar ci man bës ni am ni nga topp si man di yuuxu di tàccu di wax boy bi mooy king bi parce que maay king bi sama noon ni del lañ jooy may re loolu rek doy na ma pale ngeen may seetaan ci télé chaque jour ngeen di de seen xooli yi di dee je sama noon ni del lañ jooy may re loolu rek doy na ma pale ngeen may seetaan ci télé chaque jour ngeen di de seen xooli yi di dee je Maay king bi yow Maay king bi xanaa gisoo ma nii ci biir game bi king bu mag bi man la je Maay king bi yow Maay king bi xanaa gisoo ma nii ci biir game bi king bu mag bi man la je Maay king bi Oumzo King boy jaay king bi woo man la king bi Oumzo King boy jaay king bi man la Oumzo King boy jaay king bi DJC Record. Whoa.